je suis sur les principes. J'ai dit question la boo xam ne ñun on est mal à l'aise parce que débat la boo xam ne Sénégal mérité wu ko ndax ñun ñoo mag débat bi suñu modèle dafa baax déjà mu ñu am problème yooyu de manière globale loolu mooy benn. ñaar école dafa war a gën a dëgëral comme j'ai dit nation bi waru koo tas bu histoire warul nangu mukk ñu ne bi jafe-jafe amee ci diggante imam yeeg prêtre ya coow li moo ngi jóge woon ca voile à l'école le turu école bi di ci rek loolu échec la bu ñu ñun jàpp nañu aussi ay questions yu sensibles bu amee dafa nekk loo xam ne war nañ ko mën a waxtaan ak les concernés moo tax ñu woo ku mel ni le premier ministre parce que mooy premier ministre tey yow bu la waxoon bu subaa dama laa soxla primature loolu na doon koy bàyyi te muy dëgg woo acteurs yi waxtaan ak ñoom loolu moo gën ñu koy waxtaanee ci biti loolu moom mooy suñu ngëm-ngëm parce que bu ñu waxtaanee ak acteurs yi dana mën a trouver solution par rapport ak li nga xam ni moom gis-gis la bi mu am moom la yàlla def mu nekk premier ministre am na gis-gisam gouvernement bu bees falu na am nañ seen gis-gis mais tey am nañ pouvoiru convoquer Cheikh Mbow tout de suite wala woote église école catholique yi wala woo n'importe quel autre acteur pour waxtaan ak ñoom ci benn perspective loolu pour ñun mooy li nga xam ne mooy li ñu gënal te dañ doon xaar moo waral te ba léegi moo waral ñun ñu teyoon ci jàpp ni xëy na sax séminaire de rentrée bi doon am doon na nekk opportunité pour ñu waxtaan ci malheureusement séminaire de rentrée bi ñu tëj ko ba nga xam ne entre ministres ñoo ci nekkoon donc yenn acteurs yi nekkuñu fa woon ba xëy na question yi génnu ci mais bref loolu yëpp passé na mais damay wax ci principe mooy école mënta coow interreligieux warul mën a jóge ci l'école loolu mooy benn maintenant ñaar tu me dis règlement intérieur règlement intérieur moom c'est local moi je me rappelle may nekk jàngalekat bi amee sax règlement intérieur u école bi man damay am suma règlement intérieur classe xam nga li ma wax mais suma règlement intérieur classe warul weddi règlement intérieur école bi mais da koy leeral rek école bi nee na duñ def lii man loolu mu wax buñ def nii ma gën koo leeral encore ne ko bon même bu école bi ne 15 minutes avant retard il faudrait 5 donc règlement moom intérieur moom mooy li nga xam ne foofu lay gox bi mooy école bi fi muy dundee boo jëlee école dañuy wute am na école bi nga xam ni dafa am problème mu am na cantine scolaire par exemple école boobu si règlement intérieur ni muy bindee ci alimentation à l'école bokkul ak école bi amul cantine scolaire nga xam ne ku nekk day ñëw di jaay il faut mu leeral ni fii am na cantine scolaire autorisé wu ñu ko fiy jaay ki nga xam ni moom dañoo autorisé nit ñi dafa jaay parce que amuñu cantine scolaire dina wax lii lañ fa war a jaay lii lañ fa war a jaay donc règlement intérieur day wuute d'une école à l'autre loolu laa bëgg a njëkk a wax loolu mooy benn bi ñaar mooy règlement intérieur évidemment que du weddi texte supérieur yi muy loi d'orientation muy constitution mais constitution xam nga du dugg ci niveau détail day joxe indication constitution lu mu wax ak loi d'orientation non mooy éducation pour tous que école waruñu beddi kenn que obligation scolaire yooyu lay fàttali donc dafay fàttali des principes généraux maintenant nag principes généraux yi ni nga xam ne moom la ñuy defee règlement intérieur école bi nag évidemment que dafay du weddi principes généraux yi nga xam ne ñu dégagé mais da koy gën a leeral rek règlement intérieur par exemple boo ko jëlee assemblée nationale ak secteur boo ko mënti jël bu ñu génn dégager les orientations générales après règlement intérieur dafay préciser loolu rek ngay jàpp maintenant comme tu dis donc su may jël règlement intérieur école dina tenir compte ci les textes supérieurs mais day tenir compte aussi ci type d'école bi ñu am parce que bu nekkee am des écoles confessionnelles ou religieuses mu mel ni daara mu mel ni séminaire li muy ki muy produire kii lay produire nitu suñ bu ñu waxee ndongo daara ndongo kii lay produire koo xam ni nitu chrétien bi lay produire. c'est un peu différent du franco-arabe. bokkul ak école privée catholique. séminaire yi c'est comme daara moom mooy équivalence daara ça c'est des écoles religieuses daara l'islam lañ fay jàngale. daara pour musulmans yi la. daara dana ne par force da ngay sol par exemple bu dee jigéen da ngay muuru par force ni kay dee interdit noonu lay def par force daara dafa am ses exigences parce que école religieuse donc boo mayee nit këyit nangul ko ni moom daara la créé comme école defal ko ci autorisation pour mu créer daara da ngay nangu ni école bi mu am na benn particularité dafa mel ni séminaire bi nga xam ni moom aussi mooy équivalence su daara bi ci milieu chrétien loolu moom mooy benn type d'école mu am nag li ñu tuddee école publique nag amul xàjj ak seen. boo ñëwee nit ni fii tabax nañ fi école publique ñu constaté école publique boobu dafay xam ne école publique la amul xàjj amul seen chrétien bi musulman bi sol col ñàkk sol col sol croix ñàkk sol croix nga nekk séeréer ak joola ñun ñëpp dañu fi dugg loolu mooy école publique moo tax dinaa si dellu si waat léegi ci solution yi
nga am li ñu tuddee école privée ci école privée yi moo am ci benn privé boo xam ne privé franco-arabe la. privé franco-arabe mais franco-arabe la donc ñoom danañ jàngale suñu programme mais danañ am benn penchant ci arabe bi mu am aussi privé catholique aussi suñuy doom dañ fay dem ñu fay jàngale donc programme sénégalais mais mu am benn penchant wu bu catéchisme. Voilà donc type d'école yi nga am donc bu nekkee da ngay defar règlement intérieur mënoo am benn règlement intérieur nag da nga koy appliquer sur tous les types d'écoles mënul nekk. Absolument. da ngay am règlement intérieur boo xam dafay tenir compte ci texte supérieur yi mooy loi d'organisation constitution mais dana tenir compte aussi ci type d'école bi nga joxe pour maintenant école bi mën a defar règlement intérieur loolu mooy li nga xam ni mooy principe de base bi je suis sur les principes Cheikh. loolu bu ñu ko fàtte maintenant lan moo xew li xew mooy dafa bëri suñuy ay doomu musulman yoo xam ne tey dañuy daw di dem di jàng ci école chrétien yi mooy école catholique surtout privé catholique bëri na je crois que beneen sens boo ko gis raar na defe naa sax amul nga gis doomu chrétien buy dem di jéem a dugg ci biir école franco-arabe yi mais lan moo tax doomu musulman yi sama doom ñuy lijjanti pour ñu dem ci école privé catholique yi parce que dafa mel ni ñoom dañu jàpp ni privé catholique yi am na rigueur jàngalekat yi am nañ plus de motivation que privé catholique yi dañuy def ay résultats privé catholique yi dafa am benn instance sax dañ naan la duñ la jël parce que effectivement dañ koy maîtriser lu bëri privé catholique bi dana tëju am ndox am gànnuwaay waaye yaa xayti bu nekkee da nga bëgg say doom mën a dugg école nekk fa à l'aise ni mu waree dooleel école publique yi parce que gëm naa yoo xam ne yóbbu nañ doom ci privé catholique te amuñu sax moyen bi li ñuy fay sax mate wuñ ko. parce que Cheikh dogguma la. yàlla am na waajur boo xam ni yóbbu na doomam ci privé catholique. te amul moyen bi te xëy na sax gënulu ko donc yow la meilleure réponse te mu nekk réponse bu durable selon nous mooy nga fexe ba école publique yi ñu seet lan moo tax ñu bëri di daw di dem ci école privée yi dëgëral ko ak jëmmal ko ci biir école publique boo ko defee coow day jeex. xam nga yow da nga ne sànq vous êtes mal à l'aise sur cette question. man du ma ne je suis mal à l'aise sur cette question parce que pour la bonne et simple raison je suis un pur produit du privé catholique ñi may seetaan xam nañ je suis sorti du cours Sainte-Marie wala des cours Sainte-Marie de Hann fa laa jóge bu loolu weesoo chrétien moo ma yar te jullit la bokk ci tarixa di def lépp li nga xamante ne moo di li ma sama diine sant kon pour dëggal par rapport li nga doon wax sànq maanaam da nga ne yaa ngi dëkk HLM. Guédiawaye Las Palmas su ngeen yeewoo yéen ànd di foo dire bu waxtu maanaam jaamu yàlla jotee kii dee dem ci église ba kii dem ca jumaa ja ñun ba ñu nekkee au cours Sainte-Marie daan di jàng am na heure yoo xam da ngay dégg ñu ne heure yi heure catéchisme la da ngay dem defi catéchisme ñu bëgg dañu war a defi catéchisme dem defi catéchisme ñi nga xam ce sont des musulmans ñu bàyyi leen ci li nga xamante ne maanaam ci lañ nekk moo di ñun. bàyyi leen ci li ngeen. maanaam ci li nga xamante ne ñun ci lañ nekk muy ñun ndax ñun ay jullit lañu du ñu dem ci fi nga xamante ne moo di ci biir jàngu bi du dëgg mais day am heure yoo xam dañ koy aménage de telle sorte ñu war a dem catéchisme dañuy dem defi catéchisme ñi nga xam dañu war a continuer seen cours ñu def ko à l'époque on le remplaçait par la morale ak yooyu ndax gis nañu sax presque matière bu amatul léegi enfin bref bëgguma divaguer un peu mais Cheikh est-ce que aussi parents yi tamit amuñu ci benn part de responsabilité parce que aussi bu fekkee nit ki dafa ne man sama kër nii laa koy tëralee te yow d'accord moom ci tëralin boobu est-ce que doo ko fa bàyyi itam nga jël sa doom nga yóbbu ko feneen mais nga ne non par la force dama koy dugal foofu